mën nañu jàll directement ci suñu portrait ay ca Charles. Cheikh Moussa Cissé ñu koy dippee tamit Ndiamé Darou mu ngi gane àddina ci wetu atum 1900 ci dëkk bi di Louba nekk ci Saloum waajuram bu jigéen tudd Soxna Juka Fana kii di waajuram bu góor Serigne Mor Khourédior Cissé nekk ab taalibe bu mag bu sëñ Touba waajuram bu góor sax moo jegele ki nga xamante ne moom mooy Ndiamé Darou njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul moom Cheikh Moussa Cissé amoon ay taalibe yu bari li ko waraloon di li nga xamante ne moom la doon fësal saa su ne képp ku nga xamante ne rek gën a bëgg a jege yàlla rek na àndat moom looloo waral képp kuy taalibeem ñu koy dippee yàlla ginnaaw loolu tey mu formé ay disciples yoo xamante ne ñu ngi wëyal li nga xamante ne moom mooy liggéeyam bu mu fi bàyyi. lii ma yàlla yor ci jot li xayrul xaalamiina ca mag teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mi nga xam ne wax ne mooy jiw dina Xaadimu Rasuul yor ma ko fii ci daaru ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal ci dama ci dellu gannaaw dama ci taxawlu kanam la jëm rek kum neex kanam la jëm kum naqari kanam la jëm waxta nekku leen jëriñoo sëriñ bu laa jëriñoo sëriñ bu xam ne mu jëm mu dikk na jox ma nga jox ko mu yóbbu mooy la dékkal nga dékk mu tefli la nga wéy mu tefli la wéy bàyyi la ci kër gi xëy na am nga loole te xëy na amula loole boobu la sëriñ de yéen a ko def sëriñ waaye du sëriñ de ku lépp war xel rek mbaa mu ëpp la xel rek da la nax sëriñ da nga koy jox mu jox la sëriñ da ngay def mu def su fekkee mën da def askan wi rek nga ko toppee askan wi doo ci jot bu ko yóbbu seen kër su fekkee sant wi doon nga ko toppee sant wi doo ci jot bu dem seen kër su fekkee tool yi rek nga ko toppee demal ci yaay bàññi tool yi la seen tool yi baa gën a wóor ci yow kon mbir maa ngoog ubbi leen xel yi nga xam ne sëriñ bi xel rek la am yow it am nga xel. Cheikh Moussa Cissé ñu gën ko xam ci turu Ndiamé Darou. waaw Fabel donc ñuy wax dara suñu invité di Seydina Souleymane Sène ginnaaw portrait bi nga xamante ne suivre nañ ko ak li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi nga xamante ne Cheikh Moussa Cissé daf na jël nañ ci extrême lan nga ñu mën a wax ci moom. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وصحبه ومن والاه أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الرباء والصح إلى الأعداء كل ضائع وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu ci dalal bi ngeen ñu dalal ki nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee te ñu dégg kàddoom léegi maa ngi xalaat ne kàddoom rek buñ ci yemoon léegi rek doy na ci ku ko teewlu bu baax a baax. Cheikh Moussa Cissé day doomu Mamor Khourédia ni ñu ko waxee Mamor Khourédia Cissé taalibe Sëñ Tuubaa la woon moo demoon ci Sëñ Tuubaa jébbalu ci moom mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa tarbiya ko delloowaat ko jox ko kaamilu alxuraan ni ko bul liggéey danaa la boole ñu la liggéeyal mu dellu ci ay mbokkam toog na ko Sëñ Tuubaa waxee woon ñaan soxna bu jotee mu dem ñaani soxna ñu bañ koo may ndax boobu murit doonul dara ci réew mi te jàppewuñ ko dara te mu ngi toog liggéeyu ndax Sëñ Tuubaa nee na ko toogal bul liggéey danaa la boole ñu la liggéeyal loola ñu xeeb ko ci lool loola ca la nekk ba yàlla baaxe ko soxna su baax bi nga xam ni mooy wayjuru Cheikh Moussa Cissé ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la woon bu xat la woon ndax ginnaaw gi jóge ne foofu Louba ñuy wax dem ci benn nijaayam ci réewu anglais bi maanaam ci Gambie mu am coow yu bari yu am ci murit ndax booba sonal nañ leen ba Cheikh Moussa Mamor Khourédia bi ñu ko déggee daf ne moom du toog Gambie dafay dellu si ndax gannaaw ñu ngi def loolu murit te moom murit la day ñëw bokk ci daal di dellu siwaat bi mu dellu see commandant bu nekkoon Kaolack di tubaab daal di koy jàppalu
ndax booba dafa am ñaari murid yoo xam ne dañ jógee ci Sëñ Tuubaa ñoom it ñëpp si Saalum kuñ daje rek wax la Sëñ Tuubaa nga bañ rek ñu coow la ba rey ci nit kenn ki ñu arrêté ko kenn ki mu daal di dem ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ne ko dellul ndax yooyu ku ko def fa nga ko defee doo fa jóge mu delluwaat Maam Mor Xaraja bi ñu ñëwee ci loolu lañ ko arrêté daal di koy tëj bañ ko tëjee nag dem ab diir murid gi samp ñu xam ne mënuñ ci moom dara dóor nañ ko takk nañ ko ci fas di ko watak naan ko bàyyi Sëñ Tuubaa mu ne duma bàyyi Sëñ Tuubaa duma bàyyi murid waaye duma ko bàyyi kooku mooy wéy juru Cheikh Moussa Cissé mu am Cheikh Moussa Cissé ak ñeneen waaye Cheikh Moussa Cissé daf see ràññeeku ci kawam moom dafa jël njuréelam mu jaay ko jëndee ko ak taalibe ba ko bàyyam yóbboo daara ci nijaay mu di ko jàngal muy sëñ Ceebu dafa toog ab diir mu dellu si ndax murit dafa am luñ ko xamee lañ ko xamee mooy tërbiya dem ci yàlla ak àgg ci yàlla loolu Sëñ Tuubaa moom la woote loola moo wutale Sëñ Tuubaa ak ñeneen ñi moom Cheikh Moussa bi nga xamee ni jàngi na te xam na ne mbirum murit leneen la baatin la loola mel ni suñ borom daf ko yenkewal mu ñibbi si waat tërbiya wu ci baayam ba am ngërëmal baayam di koy yónni ci Sëñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne toog na ko Sëriñ Tuubaa kenn ñetteelu leen wax na ko ñëpp dégg fekk benn bi li ci am solo mooy Maam Mor Xaraja dafa bind benn leetar joxale ko Sëñ Tuubaa ne ko kii sama doom la tërbiyewu na gërëm naa ko waaye li mat a dem ci moom dama cee xeeb sama bopp Sëñ Tuubaa daal di jël fekk lem lañ ko joxaale woon muy addiya mu daal di jël lem bi daal di bindaan leetar daal di tontu Maam Mor Xaraja Cissé ne ko kii danaa ci def ba def ci lu kawe sa njort kon loolu mën nañ ne mooy li ñuy dégg tey ba tax ñu toog fii tey kooku mooy Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne moom la ñëpp di dégg li ci gën a feeñ nag mooy àgg naa ci yàlla ba mën caa àggale jaam damay xamle yàlla damay yóbbu nit ci yàlla damay àggale nit ci yàlla loola tey buñ tuddee Cheikh Moussa Cissé loolu moo tax waaw lan moo waral képp kuy taalibe Cheikh Moussa Cissé rek ñu ko wax ko yàlla boobu waaw li ci ëpp mën nañ jàpp ne saboté xaw na ci amoon ci njëlbeen waaye ñun dañu koy bégee ndax nit ku nekk la nga nekk lañ la askanale defe naa kii def journal moom lañu tuddee journaliste kii football kon nit ku nekk la nga nekk moom lañ lay tuddee kon yaakaar naa ku nekk ci yàlla ñu war la mën a tuddee yàlla waaw yàlla boobu sax da nga gis ni comme ni nga ko waxee léegi dañ leen di discrédité dañ leen di suufeel parce que am na ñu ne sax nekkoo leen ay murit yooyu yëpp ñu ngi koy wax ak yeneen baat yoo xam ne dañ koy faral di teg seen kaw loolu lan nga ci mën a indi leeral annaasu ahdaau ma jahiloo nit lu mu réere da koy noonu te ku fi mos a baax dañ laa weddi niroog nit ñi wóorul ku mel ni nit ñi doo jiitu kenn nitu yàlla yi dañu wuteeg ñëpp ci doxin ak waxin mooy li ma wax sànq murit tey la neex nga ni man murit laa waaye murit yi démb dañ leen daan dóor di leen dàq di tas seeni sëy di leen yàqal yàlla gi li ko andi loolu lu ndax ñi ñuy tuddee yàlla yi ci toolu sëñ Saaliw lañ leen tuddee yàlla yi ci atum 1991 bi sëñ Saaliw wootee Xelkom Cheikh Moussa ñu jox ko leetaram mu ñëw ak ay taalibeem ñuy liggéey seen lekk doy na seen naan doy na mën nañ liggéey ku xiifee feneen da ngay dem ci ñoom dem lekk ji léegi nag gannaaw ñoom fu ñu toog yàlla rek la ñuy waxtaanee te ku waxtaanewul yàlla looy waxtaanee nit ñi nag naan ku bëgg a lekk ak yu mel noonu dem leen fële ñee ñoom yàlla rek loolu moo andi yàlla gi léegi nag ci biir nag li tax ñu mel ni lu ñu ber mooy li ñuy waxtaanee ndax àgg ci yàlla ak xam yàlla bu fekkee looloo tax ñu ber ñun ber googu dañ cee kontaan waxtaane yàlla ak àgg ci yàlla damay xam yàlla loolu moo tax ñu ber ñu ndax dafa mel ni dañ ko déggul ci yoonu murit wala déggatuñ ko mais loolu mooy yoonu murit ndax Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy baabul muridin defe naa bi mu demee ci Sëñ Tuubaa julli ak woor ak jàng téere bi yóbbu ko fa dëkkam la ko bàyyi ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa daf na ko yàlla laa soxla Sëñ Tuubaa ne ko li ngay wut muy fi bàyyi kenn mosuma koo laaj ndax ña fa nekkoon téere bi lañ daan laajte ak li nekk ci téere bi waaye fu yàlla ne nu ñu def ba àgg ci yàlla ak am ngërëmam loolu la Cheikh Ibra Fall wuti woon ci Sëñ Tuubaa loolu nag dañ dem ba mu réer ndax nee nañ amatuñ xam nga bu dee ne wëlli ñu ne wëlli amatul mag ñi ñu ne kenn dootul mel ni ñoom ah kon kay da ngay weddi waale lépp loolu nag la Cheikh Moussa dellu soit ne loolu Sëñ Tuubaa taxoon ko jóg nee na loolu laay yeesal
loolu mu yëkkati nag te ñu bari mel ni dañ ko réere wala dégguñu ko woon loolu moo andi yàlla yàlla bi ñu ko yëkkatee nag nga xam ni waxtaanee yàlla tudd yàlla xakk saa ci jotaay bu ne ñu ne ñi ay yàlla yàlla lañ. xanaa waxtaanam daaw ci boole affaire sëriñ wala lan la mun moo tax ba ñu. daan na ko ci boole waaye ku bëgg a wane yàlla ku dul yàlla da nga ko fi jëlee sëriñ ci moom nit ñi binduñu te la leen war ci yàlla moo ñu war fañ leen bindee fa la ñu bindee. sëriñ xam-xam rek la boo xam ne nit ki da koy sàkku ba am ko waaye yaay doon sëriñ ba faw ma doon taalibe bi faw nga jógee fi sa doom doon sëriñ ba faw sama doom doon taalibe ba faw ba kañ boo déggee seexal mooy defe naa la nekkoon yow ci yow sëriñ bi moom ngay def ci taalibe ba waaye bu fekkee yow li nekk ci yow du dem ci taalibe bi boo fa jógee sa doom la jëm kon taalibe bi tey moo toog këram nga toog këram Cheikh Moussa nag loolu la ñu woon ne daf fii dañ loolu la ñu woon daf fii dañ Sëñ Tuubaa ña àndoon ak moom xakk sa sant yi bari woon na ñaata xeetu sant ñoo ko toppoon waaye ku fa jóge rek doon nga Sëñ Tuubaa bu fini bu jeex tàkk nii la demee. am lu ma ci bëgg a laaj rek dama yaakaar ne loolu moo indi lënt yu bari ba ñenn ñi di yëkkati yenn wax yi di ko jëme ci yéen mooy sànq da nga wax ne da nga wax xamle yàlla xam nga loolu am na ku nekk ak ñu ngi koy déggee am na ñoo xam ne dañ dem ba dégg ko ci ne da ngeen di wane yàlla maanaam dañ koy gis jaxaran comme ni may gisee faatu loolu indi ay lënt lan nga mën a leeral ci loolu gisul yàlla looy gis loolu mooy laajte bi ndax yàllaa ngi fi te nëbbuwul ku nëbbuwul te dara ëpp ko kooku koo gisul loo war a gis loolu mooy solo si loolu mooy laaj bi kuñ mën a gis la bëri na ku naan kenn du ko gis waaye foo ko jàng léeg-léeg nga dégg sax ku naan yonent yàlla Moussa bu mu bëggee gis yàlla alxuraan daf ne gisu ko alxuraan waxul du gisu ko aaya bi waxul loolu loolu ci jàngkat da doon neexal waaye aaya bi waxul ne gisu ko te it xakk saa loo xam ne boo ko weddee ñi mos a àgg ci yàlla xam nga bu nit ki nangoo ne damay dem ci yàlla xam nga ñëpp nangu nañ ko xanaa kuy dem ci yàlla war ngaa mën a àgg ci yàlla. est-ce que àgg ça veut dire forcément gis nii. ku àgg la nga àgg fa nga àgg doo la nga àgg tax laa jóg doo ko gis war nga ko mën a gis kooku gisul ko ñu may àggoo waaw nit fi yàlla yi dañ yor garab goo xam ne buñ la ko tuufee boo àggee ci yàlla xam ne yàllaa ngi nii la ca des nag mooy nit ñi réer a leen jàpp goo xam ne da ngay yaakaar ne yàlla dafa nekk benn jëmm joo xam dañ naan la ma nga nee toog foofu la coor solo si ne kooku du yàlla kuñ naan ma nga nee toog ci kaw si benn siis kooku du yàlla kooku leneen la ak man su may laaj ne nekkul lu ñuy gis comme ni may gisee téléphone bi ni mu ngi nii Cheikh Moussa Cissé dafa wax ne damay wane yàlla jëhran la wax muy tekki xam nga nit bët du gis bët du gis boolem xeetu xam-xam yi nga xam ne dafa aju ci ñëpp bu ñu demee dañu xam ni xakk saa nit ki li ci biteem li ci biir a koy doxal xol mooy gis yàlla bu xol gisee yàlla ba gis gi wér mooy sar ci bët loo gisati gis ci sa borom loolu mooy gis yàlla da nga koy gis ci sa bopp ba noppi boo gisee sa bopp foo xool ci gis yàlla waaw loolu la Cheikh Moussa doon xam ne moo tax mu ne damay wane yàlla jax leeral bi am na solo ginnaaw leeral yooyu donc nga wax ñu tamit lan la Cheikh Moussa Cissé doon woote ci wàllu diina waaw mooy li ma wax sànq dafa tëju woon ab bés diir bi nga xamee ni xam nga nekkoon na sëriñ comme ñëpp xam nga tey ku fi sa maam doonoon sëriñ mbaa sa baay doon sëriñ boo ñëwee dañ naan sëriñ bi Cheikh Moussa amoon na ko ba noppi bu ko neexoon mu yem ci comme ñëpp ndax bu ko neexoon mu ne sama baay àndoon na ak Sëriñ Tuubaa mu jóge fi mu toog moom ba mu fi jóg baayam jógee rek la nit ñi commencé yeeslu ci moom sawaru ci woon sax loolu sëriñu sëriñante moom lay tuddee sëriñu aada te loolu moo fi bari sëriñ bëreetu fi doomi sëriñ moo fi bari su ko defee nag Cheikh Moussa yàlla baaxe ko yenkewal ko dégg nga li mu wax sànq la nga xam ni moom la xayrul alamin yor mu yonent bi salaatu alayhi wa sallam mu jox ko jëriñam xaadim rasul yor ma ko fii ci daaru wala daa tëju ab diir juróom ñaari at xëy bés daal di génne dajale nit ñi ne leen àgg naa ci yàlla ba mën caa àggale jaam ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp danaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko loolu mooy woteem loola nag ci baatu laa ilaha illallah la ko defee moo tax ku ànd ak moom kurus bi nga yor laa ilaha illallah rek nga ko yore te moom nga ciy tudd waaye nag xamal la ko nag laa ilaha illallah ñëpp a ngi koy tudd waaye dañ koy xam nga yonti yàlla Moussa bi mu laajee yàlla mu jox ko tur boo xam ne du ko bokk ak kenn te lu mu ci ñaan yàlla mu def ko yàlla ne ko Moussa téye laa ilaha illallah mu ne ko man yàlla waxuma boobu ñëpp a koy wax
man jagle laa bëgg mu ne ko laa ilaaha illa moo tiim asamaan moo tiim suuf moo tëye lépp boo jëloon àddina li ci biiram di ko peese ak baatu laa ilaaha illa daane ko kon nekkatul wax ja kon xam-xam ci biir xam-xam bu moo gën a diis àddina li ci biiram mboot boobu nag ku ko xam yaay jullit àqan ku ko xam yàlla ku ko réere yàlla lii la Cheikh Moussa woote ne moom day xam ne te koo mës a dégg muy nitu yàlla ñu ne sëriñ la looloo ko taxoon jóg tàmbali ci yonent yi xam nga nit ñi borom xam-xam dañu xaw a riiral nit ñi xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy tuddee ay jaamu yàlla tey muy julli muy woor dafa woote mën nañ yem ci moom 23 ans julli mu ngi am 13 dernières années yi lu jiitu ci liñ nekkoon koor mu ngi am ci 6-7 dernières années yi lu jiitu ci liñ nekkoon aj Makka mu ngi am 2 dernières années yi 3 dernières années yi kon moom l'islam bi moom jiitu woon lan la loolu la nit ñi laaj ci foofu la jullit tàmbalee foofu la defaru tàmbalee da ngay defar nit ki jullit formation la bu ñuy defar nit ki xëy na man jullit laa daa yomb dañuy defar sa xol defar sa pas-pas xamal la yàlla ba dootoo bokkaale yàlla ak kenn su boobaa nag gannaaw nag mat nga formé nañ la ba nga ñu door la sant service bi te léegi nag defal moo tax loo defati mu baax ku baax mooy def lu baax ku baaxul mënta def lu baax balaa ngay baax nag sa xol bi day fekk yàlla ne ci ba fees ci dal loola nag moom la sëriñ si dellu soit moo tax boo xoolee tariqa dafa mat a bàyyi xel xam nga ñëw fekk nit ñi doon ay jullit doon ay doomu jullit ñu bàyyi seen ndey bàyyi seen baay bàyyi jàkka bàyyi téere am ko jarul tukki dëkk yi ñuy dem di ko siyaare bu fekkee julli kese ak woor ak ca jàkka ya ku nekk toog sa kër yem sa wetu sa ndey ak sa baay ku nekk am nga ustaas sa koñ am nga imam sa koñ boo ko jógee dem wuti waa sëriñ loo koy doyee te ku nekk am na sëriñ daanaka ci ëpp ci réew mi lu ñu doyee sëriñ yi bu ñu sukkandikoo kon ci sëñ Ndiamé Darou ban relation sëriñ ak taalibe sëriñ mooy kuy xamle taalibe mooy kuy sàkku tele buñ ne sëriñ mooy kuy xamle lu muy xamle lañu war a laajte xam nga koo xam ne boo ñëwee Cheikh Moussa wax na ko sànq koo xam ne boo ñëwee yaa koy jox yaa ko jëndal oto yaa ko jëndal dàll yaa ko jëndal yére sëriñ bi daal lu mu am yaa ko jox sëriñ bi sañaa sama taalibe bi di amul morom yow looy wane ne sëriñ bi teg na ko sama loxo dañu war ci taalibe yi ak kër yi sëriñ sëpp moom li ñu am taalibe leen ko jox waaye taalibe yi lu ñu yor luñu mën a tiitaroo loolu sëriñ si jox mat na seet kesa diggante taalibe ak sëriñ xam-xam la te xam-xam boobu nag mooy xam yàlla ak yóbbu la ci yàlla ndax yow mën nga julli ba noppi jullit nga doomu jullit nga mën nga woor yaa ngi góorgóorlu ci diina ji loolu jarul nga wuti sëriñ ku ca yem jullit nga boo ko bàyyee dem wuti sëriñ nag kon garanti ngay wuti sëriñ bi bu la mënta jox lu gën julli gën koor kon bàyyi fa sëriñ bi sa morom a fa nekk jarul topp di yamal sa ndey ak sa baay loo am jox la ñu ñaanal la yamal ci jàkk ji jàngal téere bi mu jeex parce que mënu laa yokk xoolal siyaare yi ñuy def xoolal gàmm yi ñuy def ñay dem ca gàmm yi ak siyaare ku ci ñëw doo jëlee dara da ngay xekk sa joxe xaalis rek ree ba sonn daal di ñëw dellu si waat si nga toog na doo xam ci farata dara doo xam ci sunna dara. est-ce que seen idéologie boobu moo tax ñu bari am ñu leen di teg feneen en tant que nekk jullit wala seen appartenance ci mouridisme. waaw xanaa suñu idéologie mooy idéologie l'islam ndax loo xam ne boo ko weddee da nga fay teg dara xam nga tey yàlla mooy loolu ñuy wax diggante taalibe sëriñ xam-xam fàdd su xam-xam boobu mooy xam yàlla bu la mënta xamal yàlla bàyyi ko fa ñu ne loolu de ñu weddi ca ñay wax loola ñay weddi nañ teg leneen lu sëriñ ba war a mën a xamle lu waral ànd ga nga am di ko jox di liggéey di ñàq te yow doo fa jëlee dara di continuer noonu ba dee boo amul ci moom dara ci àddina yow nga xeer noo fay amee dara loolu nag kuñ ca xas mbaa ñu ber la ca mbaa ne la da nga jël beneen yoon boo yeboo santal di loolooy dëgg di. yéen daal assumé ngeen loolu daal. ber boobu loolu moo xaj saa loola Cheikh Moussa daan wax suñu sëriñ da koy faral di wax ñaanuñ yàlla ñu toog ba kenn dootuñu weddi dañuy ñaan yàlla ñuy weddi gee koy doxal. su Fatou day wax naan assumé ngeen yoon boobu mooy ça veut dire que ni da ngeen a beru ak yoonu murit wala da ngeen a nekk ci biir ba léegi. ay murit lañ jullit lañ ndax jullit boo waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kenn mënatu la caa génne kenn amul sañ-sañ ba kuy taxaw ne kii jullit la kii du jullit kooku mooy kan mooy taxaw ne kii murit la kii du murit ku la neex nga ne kii murit la kooku kan la murit ku ko def sa bopp yow la neex jullit ku ko def sa bopp yow la neex comme neex nga ni bokkatuma ku ci mën dara
ñun liñ doon ay jullit lañ ay murit lañ ndax fekk liñ am fañ ko jëlee ña ko jëlee ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëlee te beruwuñ te bu leen neexoon beru waaye beruwuñ ndax Cheikh Moussa daf ne ku dul Sëñ Tuubaa doo lekk sama addiya bañ booleeg Cheikh Moussa ak bàyyilaat di wax ba mu yegsee ci bàyyilaat ne ko sëñ Moussa dañu ngi ñëw di la boole rek waaye yow de mosuma laa dégg nga kalaame laa kenn looy wax mu ne ko ñett yi de laa nekk Mbàkke sëriñ Sëñ Tuubaa moo ma ci doy ku dul Sëñ Tuubaa du lekk sama addiya jaamu yàlla laa ilaaha illa moo ma ci doy liggéey mbay moo ma ci doy leneen lu la waay wax rek lii laa wax rek waaye man ci lii laa nekk c'est ça kon loola kenn mënuñ ci génnee buñ àddina yëpp taxaw ne duñ ay murit ñun chanté wuñ sunu muridité ñun liñ gëm mooy yàlla lañ gëm yàlla la ñu wut ngërëmam yàlla la ñuy jaamu yàlla la ñu wan yàlla la ñu xamal Cheikh Moussa def ne sama jaamu yàlla bu ko benn taalibe yaakaar laaj leen ma yàlla ma jox leen yàlla ngeen jaamu ji yàlla fay leen bu leen di fay du ma fekkee su may fay du ma fekkee kon laaj leen ma yàlla léegi Ndiamé Darou bu ñu ko doon situé ci Sénégal daaroom googu ñuy tudd souvent fan la ne ci Sénégal daaru googu Sëñ Tuubaa moo ko jox ndigal ne ko sanc ko Maam Mor Khourédia Cissé moo ko jox mu ngi ci wetu Passy boo ñëwee ba Passy booy dem Sokone mu ngi à 12 kilomètres de Passy waaw foofu Sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal Maam Mor Khourédia Cissé ne ko mu sanc ko su ma leen déggee ngeen ne ay murit ngeen da ngeen di julli da ngeen di woor bu baax parce que dafa am mës a am ku ma ci mës a dajal ñu ne ñoom ay Baay Faal lañu donc xam naa comme peut-être est-ce que am na ci biir ci seen biir ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñoom xëy na comme li Fabel wax ci yéen lañ bokk waaye ñoom ay Baay Faal lañ ci biir yu ci bari tegootuñ ko quoi kuy murit ku ne Baay Faal nga murit boo ko seetee da nga naan amul wala nga ne murit baatu arab la Baay Faal mooy wolof bi loolu murit ku ko sos du Sëñ Tuubaa kan la àndal sos ko Cheikh Ibrahima Fall daf na ko antal baabul muridin Sëñ Tuubaa moo wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko antal baabul muridin yow yaay buntu murid yi kon Cheikh Ibrahima Fall mooy murid bu mag bi te moom la ñuy wooye Baay Fall kon xam nga loolu mën na seet comme nit ñaa ngi tàqale murid ak Baay Fall ñiy tàqale murid ak Baay Fall xamul waxatuma sax ñu dul murid waaye murid yi seen bopp sax xamuñ ñoom Cheikh Ibrahima Fall mooy murid bi Cheikh Ibrahima Fall mooy Baay Fall bi murit mooy ku namm dem fenn loolu la murit tekki waaye Sëñ Tuubaa daf ne muridullaahi murid mooy aspirant waaw ku bëgg a dem ci yàlla Cheikh Ibra Fall nag daa bëggoon dem ci yàlla mu ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko ci yàlla laa bëgg a dem Sëñ Tuubaa ne ko li ngay wut mu ngi fi booy mayee yàlla booy wut dara war na am lu mu la jaral loolu mu ko jaraloon am fu mu teg sëriñ bi ak la muy sàkku loola moo dem ba nam daan wëree di dox ñu naan Baay Faal Baay Faal Baay Faal parce que ñun tradition Sénégal diw bu la magee da nga naan sunu baay loolu andi Baay Faal gi loolu ko andi comme ni Baye Ndiaye amee mooy Baye Ndiaye waaw léegi Ndiamé moom Cheikh Moussa bàyyi na fi ak njabootam njaboot goo xam ne xëy na mën nañu jàpp ne ñoom ñooy waxuma taalibe yi nga xam ne ñoom la jàngal ñoom la tarbiya mais njabootu boppam goo xam ne moom moo leen bu baax xalifaam Cheikh Alaaji Keba Cissé yoon na fi yàgg te wér mooy premier xalifaam ba léegi mu ngi fi mu ngi fi am na ñeneen am na doom joo xam ne mooy maire commune bi muy commune Niassène mooy maire ba muy sëñ Modou Cissé waaw ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi macha allah d'accord léegi balaa ñoo jeexal Seydina donc dañuy wax ci 20 janvier bi seen cant bi ngeen war a amal fële ci place de l'Obélisque nan lañ koy tëralee waa cant yi ajjuma bi la ak samedi bi ajjuma bi ñu ngi koy def journée maam Cheikh Ibrahima Fall dana am ay consultation gratuite yooyu yëpp samedi bi mooy bés bu mag bi nga xam ne kilifa yëpp daanaka ci la ñuy daje ci ñu koy jubluwaay mooy Cheikh Moussa ak lan mooy liggéeyam dañ koy defee it mooy zikrullahi te mooy laa ilaha illallah ndax mooy suñu bàkk jàng xasaayit su ko defee dem ci ay waxtaan yi nga xam ne li Cheikh Moussa yëkkati nan la ko yëkkatee su ko defee ñuy jottali ko feeñal ko leeral ko waaw man kan mooy Cheikh Moussa ba nit ñi xam ko waxtaan moom mbaa mbootu laa ilaaha illallaah bi dina ci bokk ndax ñëpp mën cee jariñu bokk mbootu laa ilaaha illallaah du lu ñuy wax ci télé du lu ñuy wax donc doon ko baaxee comme ñëpp bëgg dugg àjjana te boo ko jëfandikoo dem àjjana gis nga taalibe Cheikh Moussa yi li ñuy wax yëpp ñu di leen joxoñ baaraam la jur loola ñu ngi ko denc duñ ko wax mukk loola dañ koy ñam dañ koy yëg suukar li muy saf
kenn du ko wax nit da nga koy ñam bootu laa ilaaha illallaah kuy jullit ku ne da nga ko war a sàkku da nga ko war a xam te ni nit di bëggee dara dem sàkku ji ko mu jaral ko yàlla war nañ jaral lu tot noonu kon même boo bokkul ci yàlla yi boo ñëwee ngir sàkku ko dinañ la ko jox képp ku yàlla binte déedéet looy sàkku dara da nga koy sàkku fam ne da nga koy sàkku fam ne waaye di sàkku loo xam ne fa nga koy sàkku ne ko fa doo ko fa amee li tax ñu joxoon Cheikh Moussa Daara feeñ maintenant bu nekkoon feneen kon Cheikh Moussa du feeñ. Thiétno Obélisque bi année bi ñaata édition la wala. bii mooy 2e édition bi. cant yi moom yàgg na lool. ñu doon ko defee ci biir Médina bi waaye dafay at mu gën di rëy di gën di rëy. ba daaw ci lañ ko génnee ci monument bi. monument bi mooy ñaareel bi.